وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Salif taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. bi barakatil muridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfaat Serigne Saliou Xaadimu Rasuul jërëjëf. salaamaaleykum mbokk yi F3S TV ñoo ngi ñu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay mu mel ne tey ñu ngi nii Xelkom daaray Jazbu taxaw ki nga xamante ne mooy jëruñ Serigne Saliou Gueye di jëruñ organisation Zone Dakar Serigne Saliou ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mboolem waa fondation sopp Serigne Saliou di leen nuyu Baye Cheikh ci kàddu gi di ziar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen dem contentement ak mbégte loolu ci teewaay gi ak ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne yéen a ngi ko ciy def di ko àndeek mbokku taalibe yi daal di leen topp ci tool yi ak la ci aju yëpp ndax bokk na di fësal liggéey bi kon ñu ngi leen di ziarat bu baax a baax. jërëjëf Serigne Saliou mi mel ne Serigne Saliou Gueye la nekk jëruñ organisation Zone Dakar Serigne Saliou dañuy laaj ku ne xam na ne Xelkom maanaam taxawaay bi ñu Serigne bi jox ci daaray Jazbu bi organisation Zone Dakar déggee loolu ana nan la taxawoo ànd ko ak mboolem waa Zone Dakar ak mboolem ñi nga xam ne organisation bu mag ba jëruñ borom beleen. waaw ñu ngi ziaraat mu mel ni bi ndigal li wàccee rek donte avant ndigal li wàcc ñu ngi ciy wàcc di ci waxtaan waaye ku ne xam ne ni murid moom ndigal a ko tënk kon bi sëriñ bi jàppee bés bi rek mel na ni ci lañ nekkoon ci tool yi tàmbali ci noonu waxtaan nañ ci ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar li nga xam ne moo ci war teewul it déggante nañ ci borom beleel mi nga xamante ne moo yor organisation internationale bi ngir li nga xamante ne li nga xamante ne ni moo ci war am lépp li nga xam ne moo ko war ci organisation internationale bi ci noonu nag organisation Zone Dakar bépp disposition boo xam ne waroon na ko cee jël na ko ci waajal ko ci ay réunion ci jiitu si fi ngir bu mbokk taalibe yi ñëwee ñu mën leen a accueillir dalal leen ci jàmm ci wàllu lu mel ni waajal xéewal yi comme ni nga koy gisee nii ci ginnaaw ak la ci aju yëpp daal kon mu mel ni organisation Zone Dakar daal matuwaay yu am solo jël na ko ci fexe ba nga xam ne mbokk taalibe daal lépp liñ bëgg ci Xelkom ji ak niñ ko bëggee dinañ ko amee. jërëjëf organisation Zone Dakar moom nan la def ba jiitu si ak jiitu si mi maanaam noonu lañ ko tënkee ba nga xamante ne mbokk taalibe yu bëri jiitu nañ ak ban bis ngeen jiitu si ñëw si Xelkom. waaw mu mel ni ginnaaw bu ñu santee ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu si woon mu mel ni def nañ ci liggéey bu am solo ndax mu mel ni jóge nañ Ndakaaru bisub talaata ñëw fi kon talaata daal mën nañ ni lañ ñëw tàmbali liggéey bi dem Touba dajale bagage yi ndax laataa boobu ci altine ji ca Dakar dajale nañ bagage yi nga xam ne moo fa nekk ci talaata bi ñu ñëw Touba bi ñu xëyee nag ba dajale lépp mu guddi ñu des Touba bi bër fajar gi jotee ci lañ dugg si Xelkom mu mel ni bañ ñëwee ba léegi ñi mbooloo mi jiitu si woon it tooguñu ndax ginnaaw bi waa logistique ñëwee ku ne gis nga tànt beeg dal yi ni mu mel ñu waajal ko boobu ba léegi tey ñoo nekkaat fii di jàppale ñi nekk ci toog yeeg yooyu yëpp daal def na ji liggéey bu am solo ñu leen ciy santaat bu baax ndax yombul ñetti fan nga jiitu si ko mbooloo mi di doog a ñëw ku ne xam na ni loolu metti na nga bëgg a àndaat ak mbooloo mi doog a ànd ak ñoom mu gàtt nga war fee def 7 jours loolu metti na kon saa su ne mbooloo mi liñ leen di fi ne daal maanaam logistique bi daal nañ leen di gën a di sant ngir taxawaay gi nga xam ne ñoom ñu ngi koy am ci liggéey bi. jërëjëf mi mel ne mooy jëruñ Serigne Saliou Gueye jëruñ Zone Dakar moom nee na jëruñ organisation Zone Dakar nee na mi ngi sant mbooleem ñi nga xamante ne ñooy organisation en tant que telle organisation bu ñu ko waxee nag logistique mi ngi ca servir maanaam waa cuisine ñëpp a ngi ci biir waaw gis nañ taxawaay yàlla na leen sëriñ bi taxaw ba lépp lu ñu wut si fii ci Xelkom mu di ay ngërëm yàlla nañ ko bokk ñun am ñi ñëpp jërëjëf Serigne Saliou. وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Salif taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل.